أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم نذر بنورك بصري وبصيرتي واشرح بعلمك صدري واستعملني بها وانفعني به نفعا عميما في الحياة وبعد الممات بجاه سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أيها الإخوة والأخوات، أيها المستمعون الكرام، أيها المتابعون لبرنامجنا الرمضانية لا وهي زاد الصوم، نحييكم مجددا بألقابكم وبكنياتكم وبأسمائكم تحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونخصصه لمولاي الخليفة شيخ أحمد التجاني دامدرام أيده الله ونصره وأطال بقاءه، وكل من تعلق بأزياله أو أزيال جده. وموضوعنا لهذا اليوم إن شاء الله سيتمحور حول النصر وأسبابه وتعريفه إن شاء الله. قال القائل: لا ريب أن من أعز مقاصد المؤمنين وأشهى مطالبهم وغاية نفوسهم رؤية دينهم ظاهرا وكتاب ربهم مهيمنا وعلو راية التوحيد والفرح بنصر الله. نصر الله للمؤمنين حقيقة من حقائق الوجود وسنة باقية من سنن الله، وقد يؤخر النصر لحكمة يريدها الله فتظهر بادي الرأي هزيمة، وقد يهزم الحق في معركة ويظهر الباطل في مرحلة، وكلها في منطق القرآن صور للنصر تخفى حكمتها على البشر، والمؤمنون غير مطالبين بنتائج، إنما هم مطالبون بالسير على النهج القرآني وأوامره، والنصر بعد ذلك من أمر الله يصنع به ما يشاء. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله السميع العليم إلى آخره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. mbokki groupe soppay Cheikh Sidi Radio Dramé ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di leen wàcce seen wàccuwaay naa buñ ci jiitale ci nuyu bi xalifa bi nuyu mbooleem kuy suivre émission bi ak foo mën a nekk ñu lay jox suñu loxol xol di la nuyu di la ziyaar di wàcce sa wàccuwaay di la jéggalu bu baax a baax di leen jéggal encore di sàkku ci ñaan yi te di leen ñaanal di ñaan yàlla mu boole ñu baal yàlla nangu ñu jaamu bu tëfalu ñu ko ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne tey bëgg nañu ñëwaat suñu waxtaanu koor di waxtaan yi li ñuy tuddee asbaabu nas, mooy sabab cause yi nga xam ne nit bu ci jàppee am ndimbalu yàlla. waaw ndimbalu yàlla nag ku ko am mooy am nga la nga bëgg. waaw ndax ndimbalu yàlla fi muy ñëwee rek mooy fi nit ki demee ba am li mu bëgg. kon nag bis bu agsee rek am nga li nga bëgg, mooy jot sa càkkutéef
sa objectif sa namm ndimbalu yàlla googu nag dafa am des fois lu koy tax mu yéex, des fois am luy tax mu yéex daal ba ñëpp jaaxle, des fois it ñu jàpp ne sax dafa existe wut ndax ay caaxaan yu bëri. waaw waaye lu am la. ñu wax ne gannaaw ba balaa ñuy wax loolu ñu ne waxtaan daal li ci gën mooy nga waxtaane alquran téere yàlla bi. njub yi nag bi ci gën mooy njub bi yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi. mbir yi la sa gën a yées mooy yéen ca sos, te lépp lu ñuy sos bidaa la, te lépp lu ñuy wax bidaa réer la boo xam ne ku ko topp fam nga jëmee yàlla xam. ñu ne bokk na ci li nga xam ne mooy min a'azzi maqasidil mu'min li gën a tedd ci jubluwaay ki nga xam ne gëm na yàlla, wa ashha mutalibihim la gën a neex ci li ñuy sàkku, wa gaayatu nufuri nga xam ne seen bakkan bu ca jotee liñ naan jot na ca gaayam, jot na lam doon ut. ru'yata diinihim zahiran mooy ñu gis seen diini ji nekk mu feeñ lool fës occupé àdduna bi yëpp. waaw ci physiquement, matièrement, moralement. wa kitaabi rabbihim muhayminan yi gis téere bi nga xam ne moom la leen seen borom jox, nekk téere boo xam ne moo occupé plateau yi, moo occupé réseaux sociaux yi, moo occupé internet bi, moo occupé école yi. ñu gis li nga xam ne moom la ñuy wax raayatu tawhid mooy drapeau wéetal yàlla muy foloote ca kaw a kaw. bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan ci ne ñëpp nasrullahi am na lépp loolu képp xam ne jullit nga foofu nga bëgg yegg, loolu mooy sa projet yow mi nga xam ne gëm nga yàlla. léegi nag da koo xiyaase moom mi waxtaan da ko xiyaase ci ki nga xam ne dafa gëm yàlla. xam nga ne boo gëmee yàlla rek dugg na ci diine ji nag ab projet la bu taxaw, kon fii nga bëgg mu yegg. léegi nag noonu nga koy xiyaasee ak ci leneen lu dul gëm yàlla, moo xam projet kuy tabax la, moo xam projet kuy taxawal kër la, moo xam projet kuy commerce la, moo xam projet kuy doxal réew la, moo xam projet ku bëgg jot réew la. ku ci nekk daal ñoom ñëpp ñoo bokk sabab yi ñuy jaar ba am lañ bëgg, mais nag waxtaan wi moom dañ koy def ci côté ki nga xam ne dafa gëm yàlla. ñu ne nag ndimbalu yàlla ci boppam xaqiiqa la boo xam ne comme ni dee nekkee xaqiiqa nga xam ne ku ne xam na ne ku juddu da nga dee, nem juddu nga rek ba am bakkan da nga mos a dee. ku nekk xam na ne ndimbalu yàlla it noonu la amee. ndimbalu yàlla ñëpp lay ñëw. waaw heure bu jotee rek effort ya ca war nga def ko rek mu ñëw. nee na sunna la boo xam ne baaqiya min sunanillah dafay des du fi jógee. ñii di dund buñ ci jógee ñeneen ñi ñëw dañuy ñëw fekk fi loolu ñuy tuddee xaqiiqa boobu ñuy tuddee ndimbalu yàlla mu ne ku def la nga war a def rek mu wàcc sa kaw. mu ne des fois li ñuy tuddee ndimbalu yàlla dafay yéex ngir xikma boo xam ne yàlla dafa namm. waaw bu ko defee nag dafay feeñee ci ñeneen ñi nga xam ne seen imaan dëgërul, mu mel ni ñoom dañ leen a humilier, mel ni daal lañ doon wut moom duñ ko jot. des fois mu feeñ mu mel ni dëgg ci boppam moom la ñu humilier fa. des fois sax ndimbalu yàlla di feeñ mu mel ni caaxaan ci boppam mooy baatil moomee vent. loolu yëpp nag yàlla mu ngi ko def rek mu nekk melokaan ci ndimbalu yàlla, melokaan boo xam ne tax fa xikmatuha xikma ba ci yàlla na moom moo nëbbu ci mbindeef bi ba duñ ko xam. bu ko defee ñoom ñëpp jàpp ne dañoo échec, waaw kii kay mujj naa def nii fekk demeewul noonu. waaye ki nga xam ne nee na dafa gëm yàlla moom luñ sàkku ci moom mooy def effort, mais résultat wal mu'minun ghayru mutalibina bi nataij. kenn waxuñ la ne demal kut nga am résultat, yow li la war a ngay la war a def. innama hum mutalibuna bi seyri ala nahji alquran. liñ leen soxla mooy nañu dox ci yoonu alquran ak ci ay diggalam bàyyi ay teram. bu ko defee ndimbalu yàlla gannaaw loolu nag bu ko defee yàllay xool nag mu ko neexee mu defee ko. te buñ deful sax effort ndimbalu yàlla ñëw it buñ nekk di bàq wax rawatina buñ defee effort sax waruñ ko def wax nga buñ deful effort. ndax yàlla mu ngi artu waa Badar ñi deewee woon Badar gagné ñëpp commencé xoggali ko nag ci fum waaw ne 313 gagné junni nii
xam nga loolu kéemaan la nangam nangam ñun daal am na nuñ toll am nañu wàccuwaay ci misaal yàlla wax ak yonent bi ne ko falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum rayoo leen de man maa leen rey wa ma ramayta is ramayta walakin allaha rama wa ma ramayta déet ne yow yaa sànni is ramayta te ba ngeen di sànni walakin allaha rama waaye yàlla moom moo sànni xam lii nag da ko def pour may leen bunt ñu gañe ngir lan ngir mu mën a natt ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla xool seen gëm yàlla fu mu toll xam ñii ñooy ñan ban genre nit lañ ndax yàlla moom ku déggam gi amul ab gis xam-xamam amul ab ndax dafa dañ kump ko xas ba dañ kump moom sa xam-xam amul ab mu ne xat yubti u nas ndimbal des fois dina yéex ngir ne construire li ñuy tuddee nation tabax umma tabax ko nee na ñoragul pëdëg yi ko war a téye dëgëragul bu ko defee ndimbal bi war a ñëw pour ñu jot ca loolu ndimbal bi yéex nag loolu nag mën naa jaaxal ñu bëri des fois it ndimbal mën naa yéex ndax bii ëbbi mooy environnement ba moo préparé gul pour accueillir ko des fois ndimbal dana yéex ngir yàlla def ko ngir dolli nation bi mu gën a dëgëru gën a jokk ci boromam ndax kuy defuy effort di mettitlu di def effort la ca war yëpp nga koy def te doo ci gis dara lépp mu mel ni haba an mansuuran da su ngay mujj def mooy nga wéedu ci yàlla nag ne ko yaa fi sa suñu nekk te man xam naa dem ba yëg ne effort kese kese taxul nit am lu mu bëgg mu ne des fois it ndimbal dana yéex a ñëw ci nit ngir ne nation ba ca boppam ñoom ñoo ñafewul nation bi ci boppam ñoo deful seeni devoir nation bi ci boppam ñoo deful sacrifice ba war nation bi ci boppam ña ca yeewu pour yee nit ñi ñoo yeetewul bu ko defee nag ki nga xam ne mooy moomee va moom mooy baatil waaye baatil nag moom nañ xam ne mahma staala fa huwa taarikun wa zahir dafay gaar rek luy gaar nag moom day xëy dem ndax qul jaa al haqu wa zahaqa al batilu inna al batila kaana zahuqan waaye nag baatil bi lu tax yàlla teg def ko mu exister xikma la boo xam ne yàlla da koo nam def pour mu exister pour mu mën a natt bisam yi waliyubliyal muminina minhu balaan hasanan waaw waaye moom nag law shaa allahu lam yakun hunaka kufru wala batil ndax ma wax ci alquran walaw yashaa allahu lan tasra minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din mu ne ndimbal ci boppam it ndimbal laa taalamu umma mata wa kayfa yatahaqqaqu nas amul benn nation bu xam këñ ak naka lay def ba li ñuy tuddee nasru am ci moom ndimbalu yàlla ndax ndimbalu yàlla nag yàlla bu koy def des fois da ko jaar ci ay junudum ay soldaaram junud yàlla ya koy amal nag dañoo bëri lool ñu jox la misaal rek ci guerre bi nga xam ne moo amoon gaswatu Bani Nudayr nee na bokkoon ci junud yi nga xam ne ñoo doon ndimbal ci jullit ya mooy tiitaange yàlla dafa jëloon tiitaange yebal ko ne ko demal rek dugg ci yéeféere ñun ñëpp ñu ragal nag luñ bëri bëri ñu ngi tiit waaw min junudillah waaye buñ demee ca guerre bi nga xam ne moo amoon Badar malaayika yi bokkoon nañ ci junud ya doon rey gëmmintu bokkoon na ci junud ya taw bu métti taw ba tooy bu ko defee yéeféer yi fañ doon jógee di ñëw seen gëléem yi di taraxees ñëli nag benn lañ doon dox bu tawee benn bi day neex a dox waaw ay doj ak i suuf bokk na ci junud ndax ay doj boo ko jëlee sànni ko nit mu taxañu balaa muy xam lu xew nga dagg bopp ba loolu bokk na ci junud yi kon ndimbalu yàlla bokk na ci junud yi ba tax ndimbal sax des fois sax am na ci jullit yi ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom comme nekk na ci jullit rek yàlla dana leen dimbale te mbir mi demeewul noonu de waaw yàlla moom balaa mu lay dimbale ngay jóg sàkku ndimbal ci moom te def effort yi kuñ bëgg a dimbale ndax jullit yi am na guerre boo xam ne dañu na duma bañ bëgg dee te mooy guerre Uhud waaw bañu mooy santaane Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaw te ay jullit lañ de booba xare Xunayn yu gën a bëri dañ la naa duma
te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fa woon lu ko waraloon dañuy dem ci guerre ba ñoom ñëpp naa ko woon naan ay dañu bëri ñun ñu bëree ñu koy suñ daje gañe waaw ba tax sàkkuwuñ ndimbal ci yàlla. léegi nag sabab yi nga xam ne mooy tax nit am ndimbalu boromam loolu mooy sujet bi sax bokk na ci li ñuy tuddee al ixlaas sellal. boo nekkee ci projet nga sellal te yàlla tax booy liggéey nga sellal te yàlla tax al ixlaas fal muxlisu muayyidun min allahi mukfiyun bihi subhanahu ndax moo wax ne alaysa allahu bi kaafin abdahu nee na sellal ci boppam luy dëgëral la loo xam ne dafay jóge ci yàlla nga xam ne bu ñëwee rek dalay doy ba doo soxla leneen ndax yàlla moo ne xanaa du yàlla moom doy na jaamam yow ba nga xam ne ba nga xam ne jaam nga rek ñu sën yëpp na fekk ci yàlla la war a bayeekoo na la wóor na lay jóge ci yàlla war na laa doy. nee na wa ala qadri ixlaasil mar'i kenn ni nit ki di sellalee diggante moom boromam ak rafliw gi muy rafliw ngir borom bi rek nee na tëbb yi ko yàlla tëbb ci ay ndimbal ak fegal gi ko yàlla fegal ci ay musiba ak méngoo gi yàlla méngoo mbiram noonu lay toll kenn ta lay sa sellal ndax innal imdaad ala qadri isti'daad tëbb moom mu ngi toll selon sa préparation. xam nga ne buy taw nga dem at bi yëpp yaa ngi waajal di defar bërigo at bi yëpp bërigo nga defar pour bu tawee bërigo bi te première taw rek bërigo bi fees yow ndoxam taw bërigo nga ci am. waaye ki nga xam ne jël na àdduna bi yëpp tabax ko def ko ciment def ko lu ne bu yàlla bi tawee ndox moomu mu réservé ko kooku it loolu lay am ndax innal imdaad ala qadri isti'daad. kon bokk na ci première sabab yi mooy li ñuy tuddee ixlaas. waaw bokk na ci ba tey deuxième sabab bi mooy min asbaabi nasri ibadillah nasratu diinillahi wal qiyaamu bihi qawlan wa amalan ictiqaadan wa daawatan. mooy diine ji nga bokk te mooy lislaam bi nga koy dimbalee. waaw ci wax boo mënee wax nit ñi di ko dégg ci jëfee boo mënee jëf ci pas-pas boo mënee pas bu sell ak woote jëmee ci ak jiitu ca ndigal ya taxawal julli joxe asaka déglu lu baax tere lu bon. yàlla moo ne wala yansuranna allahu man yansuruhu wallaay ca dëgg-dëgg laa wax de waat naa ko man yàlla ne képp ko xam ne jéem na di sàkku pour yàlla dimbali yàlla dina ko dimbali ndax yàlla kat doxut ku néew kàttan de la qawiyyun aziz alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakat wa amaru bil ma'ruf ñi nga xam ne ñoom saa bu leen yàlla dimbali dañuy gën a sax sàpp ci diine bi duñu nësaxal benn ponk. waaw duñu nësaxal danañ ko téye taawoo ko ni seen doole toll. nee na yàlla ñooy nee na moom moo leen di dimbali moom moo leen dimbali boppam. bokk na ci yi nga xam ne mooy tax nit am ndimbalu yàlla moom mooy nga taar lu ñuy tuddee muñ. faw nga yore muñ ndax boo muñu rek man ngaa caalit man nga caa teel bàyyi man ngaa daw. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yaa Aba Jandal isbir waxtasib billah waxtasib fa inna allaha jaa'ilun laka wa liman ma'aka min al-mustada'afina farajan wa makhrajan. muñal waay te nga doyloo yàlla ci boppam dana la defal ak képp ko ànd ak yow ci ñi néew doole dana leen defal fatxu dana leen defal bunt bu ngeen mën a jaar ba génn ci xat-xat yooyu ngeen toll. ñëw na ci beneen xadis sax mu ne wa anna nas ma'a sabr ndimbal yàlla sax moom dafa ànd ak muñ. pour yàlla dimbali la dëgg-dëgg faw nga ne ci dara muñ. anna nasra min indillah wal izzatu kullaha min allah wa man arada nasra falyatlubuhu min allah wa man arada al izza falya'taz billah. waaw bokk na ci yi nga xam ne ba tey ñooy sabab yi mooy ikraam wa riayatu duafa
mooy ngay teral ak sàmm wante ñi nga xam ne dañoo néew doole nga leen di bàyyi xel yëg-yëg am yëg-yëg ci ñoom. waaw projet boo mën a yore rek ci pour nga bëgg caa am ndimbalu yàlla loolu war nga ko def. bokk na ci ñi nga xam ne day tax nit am ndimbalu yàlla te mooy yegg fa mu jëm asibat wa kasratu zikrillah mooy nga dëgëral fi nga nekk nga taxaw li naan mel ni doj. waaw am ay principe yoo xam ne comme maa la leen seen doo soppeeku mukk. waaw waaye nag nga di bëri di sikkër di tudd yàlla. waaw ngeen jéem a def it ittihaad di gën a bennoo foo toll. waaw bu dee mbooloo la di wal ijtimaa di dajee di jéem a nekk benn bañ a xëccoo bañ a wuutee wa adamu tanaazu wal ixtilaaf ndax yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran laallakum tuflihun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen laaw su ngeen di xeex ba dajeeg benn kuréel waaye na ngeen taxaw rikk waaye bu leen reculer bu leen tiit bu leen yox-yoxi def leen lu ngeen man te ngeen zikkar te di fàttaliku seen borom lu bëree bëri ndax ngeen am lu ngeen bëgg ngeen texe. ngeen préparel ndimbal war na ñëpp di ko préparel ci doole mooy matière ak maanawi mooy xel science. waaw wa min asbaabi nasri qala taala wa aiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayl turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. kon yii yëpp ci asbaabu nasr la bokk na ci yi nga xam ne day tax nit am ndimbal nasr mooy mu jéemam jëmbat li ñuy tuddee mébét ci xolu jullit yi. ndax ki nga xam ne mu ngi xaar ndimbalu yàlla boo defut ci boppam bi am mébét ne dana ñëw mën naa découragé wala sax mën na ko bañ a engagé. nit moom balaa muy engagé dara da koy wóor la gis bu sottee mu ci ca boppam. zarxul amal bi tabshir bil waadil xaq ngay bégle ci dëggu ne dana am te mooy nasrul muminina wa tamkinihim kay laa yatasarraba ya'su ngir naago bañ a am ila nusuus. ndax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bégal jullit yi ne leen yàlla dana leen dimbali yàlla dana leen jàppale yàlla dana leen jox ndam yàlla dana leen def nangam. waaw bu ko defee ñoom ñëpp chaque jour ñu jàpp ne ak nu situation bi mën a tëddee rek bis dana ñëw ñu am faraj. kon yii ñi wax yëpp ak yeneen yi bokk yi tax nit am ndimbalu yàlla nag képp ku nekk ci yoon moo xam ngay julli bëgg yegg fa nga jëm soxla nga ko. moo xam ngay liggéeykat bëgg yegg fa nga jëm ci wàllu liggéey soxla nga ko. moo xam ngay jàngkat bëgg yegg ci wàllu jàng soxla nga ko. waaw des fois nag gàllankoor yi say am ci diggante bi nga dem bay naago ba jàpp ne sax xanaa est-ce que lii mbir mi dana ci am réussite. nee na déedéet bu mu tax nga reculer continuer rek ndax yow liy soxla ci yow mooy nga def yi effort. waaw borom bi loolu la soxla mais sottal ak résultat bu baax ci loxoom la nekk. kon in uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ñu ngi di jégalu bu baax a baax ñu jàppal ko foofu rek mawdu bu yaatu la bu rëy la lu bëree bëri la mais xayrul kalaami maa qalla wa dalla loolu lañ waxoon ñu ne wax la ca gën mooy lu gën a néew te am njëriñ. waaw jàpp nañ ne lu gàtt gàtt it am na njëriñ kon ñu ngi jégalu bu baax a baax mbooleem ko kii ci wuri émission bi di leen wax ne ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ci beneen sujet wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.